Retrouvez le feu et la passion de votre série Salma avec Jumbo et Bama. Mélolac, votre bébé grandit sainement. dafa neex ci king sa askan bëgg la dañ ma njukkale woon king tey man maa leen di bëggal boisson bi xew bi fi gën a neex mooy king mag ak gone de kenn amatu ci sago ndax king yóbbul butel bu mag bi ndax du gaaw a jeex mooy king et bu ndaw bi tam noonu la amee solo moom mooy mos mosaat boo ko naanee loo songu daan king orange king ananas ban nga ci bëgg njëkk a naan yow mérito fruit rouge am na king pomme am na king cola cocktail bi nag oh là là aya nañu ma bàyyi ak moom jëral sa kaas def si galas loolu yaa ko moom et maman joxal xale yi naan neex na du pour yow nag kese réew mi yëpp ko moom king boisson. amul mo ne biye la ma jox ay ma teexu ay ma teexu tay ñaata nga am 500 yow nag man amoo ko ma dara nii xam naa su ma ñibbee sax dinañ ma door man ak yow ñoo yem tey yore ma dara waaw man de am naa affaire sama tey dinaa ñibbi bon yàlla moo tax ngeen bëgg xaalis mais c'est pas grave sama oto ci ginnaaw am na bonbon bu bari ak billet yu bari léegi da ngay wéeri def ni dugg ci biir ma jox la ko wéeri
De simples hommes. De simples hommes se sont adjugés le droit de décider de la liberté ou pas de leurs semblables. On est entassés ici comme des animaux pour avoir accompli ce pourquoi la société nous a préparés. Quand on a la rue comme mère et la solitude comme père, quand on a enterré l'innocence de ton enfance dans le tombeau puéril des intérêts humains, avec des principes faussement religieux, il faut accepter. Il faut accepter les monstres que nous créons. Cey grand bi fi ngay waxee kawe na. yow noppil markatu taat nga man soxlawuma taalibe ku ma yokk xam-xam laay war. Moulay li ngay wax nii comprendre ñu ko sax man ci terrain bi lañ ma fekk jàpp ma ak samay franc looloo ma indi fii tey chaque jour ma répété la ko munoo def crib ragal tëdd jeel. chaque jour ma wax la ko li ñuy dund nii du jeel jeel ci mind la ci esprit te yéen seen esprit yi ñoo tëju yéen a tax système bi di continuer ba léegi kon yow noppil. garde munoo bàyyi sa bruit ñun dañuy nelaw. Tu as de la visite génnal. Rodas on your mind, better rodas on your mind. Better rodas on your mind. Rodas on your mind, better rodas on your mind. Better rodas on your mind. Rodas on your mind, better rodas on your mind. Dewan mu ngi ne. Tu es aussi intimidant naturellement ou c'est la prison qui te donne cet aspect? yow la kan ak lan nga bëgg. Man la kan? Ça dépendra de toi. Man maay ki la mën a génne ci paxu kaña bi nga nekk wala ku la fi mën a bàyyi nga dee fi ba nëpp. Quant à li ma bëgg bariwul. On a des amis en commun. Non. Des ennemis en commun. J'ai beaucoup d'ennemis. Beaucoup. Donc tu n'as toujours pas répondu à ma question. yow la kan? Man la Khadija Gakou. Yaayu Asta. J'aurais dû m'en douter. C'est vrai. Cette arrogance ne m'était pas inconnue. Traité avec ta salope de fille m'a amené ici. Je t'arrête tout de suite. C'est ta salope de copine qui t'a amené ici. Cette Raki. Et il a fait la même chose avec ma fille. Xam nga lu ma bëgg nga lijjantil ma problème am le plus rapidement possible. La colombe recherche un corbeau pour faire le sale boulot. C'est exactement ça. Je peux te faire sortir d'ici. Je n'ai pas besoin de toi pour sortir d'ici. Amna avocat. La procédure est en cours. C'est juste une question de temps. Un bon avocat? Un très bon avocat qui connaît les procédures. Donc, retourne dans ton repère de sorcière. Moulay. J'ai parcouru ton dossier.
Un bon avocat qui connaît la loi peut obtenir une remise de peine qui passera peut-être de 10 à 5 ans. Mais un bon avocat qui connaît le juge peut te faire libérer dès demain. Abdul-Rachid Bathily, la compréhension et la douceur sont les piliers de l'amour. Mais tu es aux antipodes de cela. L'homme est le chef de la famille, pas le tyran de son foyer. Les meilleurs parmi vous sont ceux qui s'occupent le bien de leur épouse. Mais elle ne cesse de retourner dans l'obscurité. C'est parce qu'il n'y a pas de lumière en toi que tu vois de l'obscurité partout. Tu dois retourner aux fondamentaux. Coran al-Sunnati. Le Coran est la tradition prophétique. Traite-la bien si tu veux une vie paisible. Qui êtes-vous? du dara tëddaatal.
salaamaaleykum. bàcc ba. Imam Sow waaleykum salaam Sow. lu xew dama war a nga tax fi rendez-vous ay jàmm la. Imam man temps yi moom damaa jaxasoo. ak sama jabar sax dem nañ bay perte suñu doom ji. nag sama comportement ak sama fiiraange. teg si fan yii yëpp damay gént ay gént yu bizarre. Rachid nit demee ba xam ne moo tooñ reconnaître ay erreur am loolu signe de grandeur la yoo xam nga bu baax a baax ni li nga nekkee nii du dëgg du yoon sa comportement envers Salma moom nga war a changer yàgg nañ la conseiller mais sant yàlla mais dem ba décider bëgg a changer alhamdulilah. Imam man comprendre ma dara dafa mel ni noonu yeeg jinne yi ñëpp dañoo jóg contre ma ak Salma di ñu bëgg a yàqal di def ay pexe ba pare man damay daanu si seen pexe après malgré effort yu may def yëpp di baalu sama jabar mënu ma koo baal. noonu ak jinne yi yow mi yaa ngi ibbi seen bunt Rachid est-ce que xam nga boo meree sa comportement mooy ibbi bunt yëpp ku la war a yab la ku la warta yab la ñu ñëppay mer mais doomu aadama surtout nga nekk doomu jullit da nga war a mën a contrôler. Salma a beaucoup souffert ci sa comportement mais jàppal ni nekkul ne clic de doigt rek mooy tax mu fàtte loolu. waaw léegi Imam man loolu lan lay def lan nga yaakaar ni mën naa ko def dolli ko si. Rachid lépp lu mu am ci conseil jox naa la ko dana bëgg nga xam ne affaire samay conseil pour mu am njëriñ il faut que nga koy appliquer dafa mel ne rek nga def code de la route ba am sa permis de conduire dugg si tali bi di jalgati yoon doo mos a jógee mukk ci ay infraction appliquer samay conseil maa ngi ñëw dem nag mais benn affaire laa bëgg nga xam solution bi ak réponse bi mi ngi sa loxo jàmm xéwal bàcc li Et Siré, il faut que tu sois authentique et naturel. Comment ça, naturel? Du jinne tamit te mosuma def yu si naturel. Xale ya arrête toi aussi. Lii lay waxati, il faut que tu arrêtes ces blagues-là. Da nga war a wax sur des choses yoo xamante ni ça va montrer ton ambition et ton intelligence. Léegi wax ma lan laa war a def. Parle de ton business par exemple. Oui, c'est bien. Faut son papa me dise que tu es très ambitieux. Loolu kase. Kase. Je te fais confiance de. Teg sama loxo. Mais monsieur Bathily, vous savez, vous avez une très belle et grande maison, machallah. Puis moom, avec 350 campagnes d'oignons en contre-saison, lu tax sax ma jënd fii. Je ne pourrais pas me le payer, machallah. Merci du compliment. Tu es jeune, tu as l'avenir devant toi. soo gëmee sa bopp mën nga am lu ëpp lii ndax seul le travail paye. jërëjëf amiin amiin incha allah mais monsieur Bathily est-ce que xam nga dara espace bu mel nii bu ma ko amoon bu ma ko def kër franchement tool laa koy def ça par exemple fii par exemple naa fi planté tomate fee soble côté bii moom chou je parle pas avec toi légume laay wax ça yooyu moo ko xaalis. Alors, qu'est-ce que vous comptez faire? Quel est le projet? Je sais pas. J'ai bien dit vous, pas tu. C'est formidable. Maa ngi door a gis papa buy wax ak doomam di ko vouvoyer mais quel homme li moo tax xale yaa am éducation bu extraordinaire. Siré. Oui. Je suis très sérieux. Ban projet nga am ci sama wala da nga xalaat ni dama lay jël. Non du loolu sax mais xam nga involontairement bon
monsieur Bathily imaginez léegi tey mu ñëw di la ñaan si Xaliya ah yow en tant que père mun nga fiir wala nga merci premier jour yi ni muy demee quoi xam nga sama diggante ak moom te loolu baaxul si man mais tamit baaxul si Xaliya baaxul suñu ñaar ñëpp suñu diggante donc je préfère bàyyi noonu. Mais est-ce que c'est vrai que kii frère Salma la? Bien sûr boo ndey ak baay man maay caat. maa ngi ñëw dem j'ai pas mal de choses à faire mais Siré liñ ma waxoon ci yow yëpp gis naa ko mais xale bu doy war nga mais dama lay conseiller rek en tant que papa prochainement avant ngay waxate il faut remuer ta langue 7 fois avant de dire quoi que ce soit ndax parfois sa wax dafay maladroit trop. Je vous laisse. Monsieur Bathily merci jërëjëf si conseil hein. Bonne journée. Allez, Si tu viens de me foutre la honte de ma vie devant mon père et tu oses me demander ce qui se passe. yow luy def nii. ah mais déggoo ko léegi sa papa moo ne su may wax dinaa yëngal sama làmmiñ cette fois comme ça du ma wax bêtise. Sérieux, c'était marrant avant. Mais ça suffit maintenant. Même un gosse de 5 ans ne se comporterait pas comme ça. Mais Xaliya franchement, tu me déçois. mais détends-toi mais dama stressé woon kese dama bëggoon détendre atmosphère bi. Tu as été irrespectueux envers mon père et tu l'es plus envers moi. waaw stressé woon. Je n'ai plus envie de te voir jusqu'à ce que tu fasses preuve de maturité. Xaliya. famille bi ñoom la moo leen dal déjà moom magam mi ngi sonal sama mag ah léegi moom Rachid raxam moom bu mu sonal ah papaam di ma conseiller est-ce que du ma jël Tidiane sax ñu may ko suma yaa comme ça masi bi tas ah loolu sax laa def du ma fi nekk di wax sax ay wax bu bëri may coob sama coob jaxal sama plat après ma ñibbi quoi franchement. kañ laa doon ñëw ngeen di toog du ngeen jóg nuyu ma. toog leen. alors na ngeen def yéen a ngi jël seen empreinte ci kër gi gan gi nag naka lay comporté woo ak yéen. jox nañu ay responsabilités yu bari ci biir kër gi sax moom sax dafa xaw a inquiet aussi Salma depuis sa maladie mais ñoo ngi koy topp fépp fu ñu jëm. de toute façon je vous paye tellement cher il faut que ngeen amal ma njëriñ. lii lan la. mélange mifepristone la ak tuuti héroïne. Demba Zarko dama bëgg ngeen piqûre ko Salma. waaw piqûre sax ñu ngi koy defee. mais je m'en fous ni ñuy defee piqûre xamu leen ko fexe leen ba lii ngeen piqûre ko Salma mu dugg ci deretam loolu laa soxla su ngeen ko defee ba pare ngeen rendre ma compte su loolu weesoo dinaa xam ndax Abdou Rachid Bathily li muy gëm dina ko gëm ba léegi bu loolu amee ma xam ne il est foutu.
fais là? Dara, je ne cesse de penser à toi. Bien sûr que maa ngi ci jàmm. Arrête de t'inquiéter, yaa ngi utal ñaari garde du corps, benn chauffeur et tu continues à me surveiller. Bébé man surveiller wu ma la dama laa namoon rek. Je vais bien, t'inquiète pas. waaw maa ngi dem bureau Zarko ak Demba ñu ngi ci biti dégg nga boo amee loo soxla rek wax leen ko ñu lijjanti ko yow tëddal nga noppale ko bu def dara. J'ai besoin de rien. Mais c'est diable, vas-y. Ne t'inquiète pas. Bonne journée. Bonne journée. Oui, allô Zarko, comment tu vas? Est-ce que je peux avoir une bouteille d'eau, s'il te plaît? Ok, merci. Entrez. Zarko, je te dis une bouteille d'eau, pas un verre d'eau. Baal ma madame, je n'avais pas bien compris. Xaaral ma indil la butéelu ndox bi léegi. C'est pas grave. Donne. Merci. S'il te plaît, prends la bouteille et le verre et tu me ramènes une autre bouteille. affaire bi war na def affaire. ah def na 1 heure normalement war na baax xaaral ma dem xool. madame.
mat na. mat na kay. Ça se passe bien. Oui patron lépp jaar na mais am na ko fi ñëw ku tudd Racky. Racky. waaw Racky la kay mais bul xalaat dara patron ndax bàyyi ma ko mu dugg benn yoon madame sax dafa énervé ba génne gis ko vite fait daal di duggaat mais bàyyi ma ko mu dugg benn yoon. Salma Siby. Salma. Hé, Salma. Laisse-moi. Rachid, laisse-moi. Je suis fatiguée, j'ai sommeil. Va faire ton boucan ailleurs et laisse-moi dormir. Kii daf maa bëgg a rey. Ma tête. Ah! Ma tête va exploser. Salma Siby, est-ce que xalaat nga suñu doom bi balaa ngaa drogué wu. De quelle drogue tu me parles? Non, Réoufi, man, je comprends rien. Ah! Ah! Oui, oui. lan moo fi xew sama ginnaaw. Mais je sais pas, c'est flou dans ma tête. Oui, sama bébé, oui, dinaa dee. Oui. Ah! Ah! Aïe, sama ndey. Oui, amène-moi à l'hôpital, s'il te plaît, j'ai trop mal. Ah! naka te yow vrai comédienne nga. Sama ndey. S'il te plaît, amène-moi à l'hôpital, j'ai trop mal. J'ai pas envie de perdre mon bébé. Aïe! Oh, oui, sama ndey. Nous avons des traces de mifepristone et un peu d'héroïne dans nos analyses. La mifepristone est un stéroïde synthétique qui agit comme antagoniste des récepteurs à la progestérone. Autrement dit, c'est un produit qui est utilisé pour un arrêt de grossesse intra-utérine. Comment ça, arrêt de grossesse? Votre femme vient de perdre l'enfant. Et ce n'est pas accidentel. C'est dû à l'absorption d'un produit que l'on utilise pour avorter. Elle s'est peut-être droguée pour se donner le courage de le faire. D'où la présence d'héroïne. Ce ne sont là que des suppositions. Mais il y a quelque chose de grave. Et normalement, je devrais prévenir la police. Non, docteur Diarouko. Je m'en occuperai moi-même. Elle est hospitalisée. Son état est stable. Mais je pense qu'elle a encore sous le choc émotionnel. Une interruption volontaire de grossesse n'est pas facile à assumer, malgré tous les préjugés qu'on peut avoir. Vous pouvez aller la voir si vous le désirez. Elle n'a pas besoin de stress supplémentaire. C'est pas la peine. Naa ko wax ay waajuram.
Rachid comprendre ma ko moom lan moo ko teree ñëw nekk si wetu jabaram ji. fii léegi man kenn xamul lan la sax nu waaye mbiri Salma tamit xaw na dëgër de doy na waar. Alaaji ñu waxante dëgg kii moom moo ko gisoon ñëw ñaan si ko ñu may ko ko doom ji mu ñàkk tey ñoom ñaar ñoo ko bokk jur kon daa waroon ñëw toog ci wetam bu gëstoo gis ko mu koy defal. Nafi Salma yow alhamdulilah rabbil alamin. Salma lan laay def fii ana Rachid. Rachid dafa tukki léegi naa bi nga sangoo ba pare di génne si béy bi da nga xaw a tarxiis lii yëpp du dara rek loolu du dara rek fos du dara réew mi jeex. yaay moo wax loolu. yaay. Salma foo nga gëm yàlla dëgër gis nga yàlla suñu borom def na li gën te li mu def moo gën ci yow yow xale nga yaa ngi ci bundu àddina tolluwoo ci am bay ñàkk àddina ngi sa kanam te di nga dem boo fi jógee fii di nga am ay doom. incha allah say doom muñal rek bul jooy. lan laa def suñu borom. dara Salma sama dund bi dee rek moo ko gën. ay métti rek lay dund. gëmal yàlla te bul fi jooy noppil maa la ko wax. yaay. ana Rachid woo leen ko s'il te plaît woo leen Rachid mu ñëw. Salma Rachid nekk ko fi te su ma sañoon ngeen bañ a gisante loolu moo gën. yaay di loolu. wuy ma xam nga ni ñuy def boo tamit ba génn da ngay ñëw ñu dem kër ga nga toog fa noppalu ko ba ci kanam dégg. nekk Satou yow tam looy wax ne Salma ne bu génnee ci man la war a ñëw de. ban kër yow da ngaa fàttali li xew yëpp seen kër la xewee wala da ngeen bëgg mu ñëw ngeen jekkali ko déggoo ko li mu wax léegi ba mu fa duggee ba léegi nekkul ci jàmm gis nga kii dama koy yóbbuwaat kër ga defaraat sama doom ba mu jekk ndax lupp ndey lu mu lax-lax doom mën na cee njegen. Nafi Satou xoolal li ngay wax xoolal ci yàlla soxna si ma ko jàpp ndax xam nga dafa xaw a jaxas te fi mu nekk nii doom ak yàlla te doom dafa sax ci xol bu ko jàppee yëpp nañ ko xanaa dama bëgg ngeen bàyyi ko mu noppalu. Salma rentre à la maison. Tu viendras dans mon bâtiment, pas celui de Rachid. On va tout arranger. Maman sama papa ak sama yaay luñ décidé rek lay def. alhamdulilah xoolal boo fi jógee nga dellu sa néegu sëy bu waaw wax ji nag xëccoo bi jaru ko fi xuloo bi jaru ko fi dañ ci waxaat noppil dégg waaw noppil dégg. Aujourd'hui, c'est le concours tant attendu qui désignera la meilleure cuisinière entre Fanta et Binta. Binta a sa pote secrète, la tablette Jumbo Arôme, renforcée en ail, en oignon et épices. Quelle odeur! Les enfants l'adorent. Fanta est sûre de gagner, mais on dirait bien que c'est Binta qui l'emporte. Vraiment, avec cet arôme, Binta a trouvé sa petite touche qui lui donne la victoire. Quelle réussite! Jumbo Arôme, mon succès. Mélolac contient tout ce dont bébé a besoin pour être actif et en bonne santé. Son goût délicieux et sa richesse en fer, zinc, iode, calcium et vitamines en font l'allié idéal des parents. Avec Mélolac, bébé grandit tellement vite qu'il se prend presque pour un adulte. Mélolac, votre bébé grandit sainement.
Oui. Salma. Siré. Comment ça va? Ça va bien, alhamdoulilah. T'as du mieux? Mais yow lan ngay def fi heure bi? Waroo nekk tool. Amoo droit c'est sama mag bu feebaree. Wala dama bëgg ma dem. yaa gën a xam ne waxuma loolu kay toog. T'as pas le choix. Tu ne changeras jamais toi. Salma. Qu'est-ce qu'il y a? Lan moo xew? Dara xewul. Pourquoi cette question? Salma gis nga sa bopp. Kenn xamatul looy ndirool. Ku la xool ne ndeysaan. T'as même perdu ce sourire qui t'a caractérisé depuis que t'es marié avec cet homme. Si cet homme c'est mon mari. Arrête de te faire des films. Maintenant ici jàmm, tout va bien, ok? Je me fais pas de film. Pour lan tu prends sa défense ndax lan nga koy défendre. Siré, génnal sama sëy. Yaa may dégg. Salma, je suis pas venu ici pour parler de ton mariage. Je m'inquiète juste pour ma sœur. Loolu kese la. Mais moi je vais bien, maa ngi tane. Tout va bien. T'inquiète pas. Salma, tes problèmes me concernent. Tu es ma sœur, ñoo bokk benn deret. Lu la wokk xuri ma. C'est bon, viens. Xam naa ne seulement bëgguma wax dara wante Rachid Bathily dina xam ne lu mu gis rek man la duma wax dara nañ dem rek. Ça fait plusieurs semaines que j'ai quitté Dakar pour refaire une nouvelle vie. Loin des tentacules d'Asta, loin de l'emprise de Moulay, loin des tentations nocturnes et de cette débauche dont j'étais prisonnière. Je voulais juste m'éloigner, me retrouver, ou plutôt simplement me trouver. J'ai rencontré Alexis dès les premiers jours où je me suis installée ici. Il est divorcé, il m'a parlé comme on ne m'a jamais parlé avant. Pour la première fois, j'ai été abordée comme une femme, un être humain et pas un objet. Les hommes que j'ai connus avant voulaient mon corps. Lui, c'est un parfait gentleman. Je profite de chaque instant passé à ses côtés, car au fond, je sais que mon bonheur est fragile. De toute façon, mon bonheur a toujours été conditionné, illusoire. Je fais peut-être partie des enfants maudits du Seigneur, je ne sais pas. Mais pour l'instant, j'en profite. Alors, ça fait quoi de ne plus être un fauve en cage? Pas grand-chose. Je ne vois pas la différence entre un fauve en cage et un fauve en laisse. Donc, me gagner pour me liguer. J'ai juste changé de prison. Prends-le comme tu veux. De toute façon, li tax ma libéré la xam nga ko bu baax. Nii maa ngi ci biti su ma neexee ma dagg buum bi. Essaie un peu pour voir. Man maa la génne ci condition yi nga nekkoon. Condition yu misérable yi nga nekkoon. Et mën naa la ci delloo saa yu ma neexee ba pare yàq sa àddina. Écoute, dinaa lijjanti Racky, mais pas pour toi. Sam bopp laa koy defal.
Salma. J'espère que tu as bien dormi. Ça va, alhamdoulilah, j'ai bien dormi. Il faut que tu arrêtes de pleurer. Je sais que c'est dur, mais c'est pas la fin du monde. Arrête de pleurer. Des enfants, tu en auras encore et encore. Alors cesse de pleurer. Alors cesse de pleurer, s'il te plaît. J'ai une bonne nouvelle pour toi. C'est quoi, maman? Rachid est rentré hier soir et il t'attend dans votre appartement. Légui dama bëgg nga jóg. Tu vas te doucher. Tu prends ton petit déjeuner. Te def ba mu baax, Salia vient te prendre. Salma, tu ne dis rien, Lalla? Tu n'es pas contente de revoir ton mari? Si, maman. C'est juste que j'ai trop peur de déprimer à la maison. Non, tu ne vas pas déprimer. T'inquiète pas, d'accord? Ça va aller. Hein? Rachid ne va pas te laisser déprimer, ça c'est sûr. Hein? Allez, je vais demander à la bonne de vous acheter quelques viennoiseries. Tu comprends? Nga sangu, nga defaru, nga bàyyi jooy. Ça va aller, d'accord? Merci, maman. Ça va aller. Ça va, Madame Bachelet? Ça va? Comme une personne qui vient de perdre son enfant. Quelle que soit votre version de l'histoire, je vous crois. Malheureusement, yow rek yaa ma gëm. Man xawma lan moo xew, tout est flou dans ma tête. Vous avez vu Racky ce jour-là? Non, man gisuma Racky. Et puis Racky xamul fii lan la fiy def bu fi ñëwee. Pourtant Zarko ak Demba nee nañu ñëw na fi. Et que même da nga fi créé benn scandale pour gisante ak moom. Même drogue bi moom moo la ko jox. Non, loolu du dëgg. Loolu du dëgg encore. Man musuma gis Racky. De toute façon sax, ton patron il va jamais me croire. Madame, je m'en charge personnellement de cette histoire. Et je vous jure que je retrouverai les coupables. te xam naa ne lii yëpp benn nit la bu nekk ci ginnaaw pour jéem a yàq la pour jéem a détruire sa vie mais fi mu dal baaxul. Madame, j'espère que tu as confiance en moi. Bien sûr que j'ai confiance en toi. Merci. Demba ak Zarko depuis ñu dugg ci kër gi ba léegi musuma am ci ñoom confiance. Et je sais que li am ci kër gi yëpp seen loxo setu ci. Mais lan la ñuy gagner en me faisant du mal? C'est ce qu'on veut savoir. Mais Khalia, temps yi li ngay absenté banque bëri na de. Quoi?
Tu commences déjà à te lasser de ma compagnie. Non. Waxuma loolu dama ne jusqu'à temps tu t'absentes trop à la banque. Mais je t'ai déjà dit que je m'ennuie là-bas. Tu t'ennuies à la banque mais quitte la banque nga dem def li nga fi. La ilaha illallah. Kon Rachid daf may rey. Chaque jour Rachid lii Rachid là. Il s'agit de ta vie. Et ça nii life keneen nga nekk di dund. Siré, je n'ai jamais travaillé de ma vie si ce n'est dans cette banque. Te musuma jël risque aussi. Léegi yow tu me demandes de tout laisser et de partir à l'aventure. waxuma la loolu dama la ne tu quittes la nuit nga dem def li nga fil bàyyil banque bi nga dem def li nga bëgg loolu kese la tamit. Comme quoi par exemple? Non loolu moom xawma ko nekkuma sa bopp. Yow ça sert à quoi nga may jox ay conseils bu fekkee ne doo dem jusqu'au bout? Xaliya bin baal ma xam nga essayer lunette. D'ailleurs noo ko gisee. Ça te va trop bien. Amadou, il y a Mariam. Viens, on va payer. Fan? Ok. Cekoro na nga def. sant yàlla alhamdulilah. yaa ngi si jàmm. ñu ngi sant yàlla bu baax. alhamdulilah. ah Cekoro man de ba ma fay ñëw ba léegi dëgg la nag li ma bëgg yëpp aw ma ko. surtout mbirum banque bi te bokkoon na ci li ma soxal lool waaye nag gis nga guddi yi ñu ne nii diggante Rachid Bathily ak Salma mu ngi mel ni tulleeg màlli fu mu ne lu ma naqari woon ci banque bi rek neex na ma seen diggante fu mu ne ñu ngi mel ni safara ak caas. Khadija da ngay sikki sàkk samay mbir wax naa la samay mbir gaawul waaye lu ma la wax mu am. kay moom lii de moom leer na nañ moo tax fu mu ne nii li xale naan maa moome vent ah bég ba kontaan naa lii yaay borom ah. Khadija séen naa la ci kaw banque bi. seen nga ma fu ma war a toog banque bi dama cee liggéey nag banque bii. lay si pay li mbir dellu ci loxol borom. billaay si pay li pay goli bi laqati si baqati goli billaay si pay. Khadija waaye gis naa ci jigéen bu am gàllankoor. gàllankoor. bu tar dafa mujj paralysé. paralysé xanaa Salma la de ah. mën naa nekk waaye wóoruma. paralysé. lan la. Cekoro lu xew yow de li nga gis musiba la. Khadija musiba naaru laay. musiba naaru laay soo bàyyiwul mbirum Salma musiba dana la dal. yow kay kon man maa moom paralysie bi ngay wax ah Cekoro gaawe ma. déedéet waaye gis naa ci lëndëm gu tar. lëndëm man mii. lëndëm gu tar. Ajara Salma Sibi. Ajara Salma Sibi. Ajara Salma Sibi. waa Cekoro da nga ma mënul wax. jógal. jógal. génnal ci biti. génnal ci biti. waa kii lan moo ko def. génnal ci biti. génnal jëluma génnal. génnal ci biti. génnal ci biti. waay. woy. Salma. foo jëm yow. Valise bi laay dugal ci néeg bi. dugal ko ci beneen néeg bi bu bon bi nekkoon dootuma bokk ak yow néeg da nga teg say bagage ñëw fekk ma fii léegi.
ñoo lay xaar de. pose tes fesses te nga ubbi sa nopp yi bu baax déglu ma nag li ma lay wax dama ci delluwaat. comme da ngaa rey suñu doom nag sa bànneexu bakkan xamal ni jaratoo dara samay bët yaag meuble yi si kër gi yéen a yem te désormais bis ni ko tey yaay nettoyé kër gi yëpp Marème nekkatu fi ak sama néeg te damaa bëgg muy set bés bu sàkk. ok Rachid. noppi laa la wax pareegu ma gis nga su ma la bàyyee ci kër gi ba léegi nag yërëm say waajur ñu xamee ni seen doom benn drogué la gàrs la ruusoo sa rey sa doom nag ay bëgg-bëgg bakkanam kon ñoom dañuy dee man xaw ma sax nan laa def ba bëgg la yow takk la andi la ci kër gi man bëggatuma la gis bëggatuma la dégg sa xetu parfum sa bëgguma mu xeeñ ma damaa bëgg su ma la gisatee ci salle bi na fekk ne da nga koy nettoyé nag yow di nga xam ni maa la gën a doon xaj toogal laa la wax. drogue bi bu dul woon sama yaay bi sukk jurul kon yow def naa la ni xaj mais billaay di nga ma ko fay yow gis nga ni nga may souffrir loo nii prépare-toi di nga souffrir lu ko ëpp yow ci kër gi. Chérie, ça va? Tu sembles ailleurs. Non, ça va. C'est juste que j'ai trop de nausées. Et je pense que quand même, je suis allée un tout petit peu fort quand même, si ça m'a reprise. Mais... alors... Amolo Madar Gaoulal. Tu dois te reposer net de machine. Je sais, mais j'ai trop de travail. Donc, il fallait que je rattrape certaines choses. Ok. Tu sais, notre discussion de la dernière fois m'a fait beaucoup réfléchir. Ok. Ça fait plusieurs années maintenant qu'on est mariés. Et je pense que waxtu jot nañu génn domicile familial et être dans un cocon plus intime et personnel. Oui, dans un cadre moins propice à certaines pressions. Chérie, est-ce que tu as bien réfléchi? Non, parce que tu sais, j'ai jamais eu de problème chez toi. Ta famille est merveilleuse avec moi. Genre, il n'y a pas de soucis, tu vois. Donc, je ne sais pas si d'une ko gisee neneen. Bëgguma leen reprocher dara, en fait. Tu as pensé que je suis égoïste. Mais maintenant, dama bëgg nga xam ne doonatul yow ak waa kër gi entre man ak yow. Et même sur de l'autre, ça, je pense que pas avec mère bi dinañ comprendre parfaitement. Commencez naa wut appart. Inch'Allah, su ma gisee rek dinaa leen ko xibaar. Et donc, moi, je ne participe pas aux recherches de l'appartement. Lan moo tax nga bëgg ay détails laa bëgg comprendre. Mais xanaa appart rek. Man maa la ne, je te fais confiance pour les goûts. Tu es sérieuse comme ça? Donc toi, tu oses remettre en question mes capacités de meilleur tanneur de l'histoire. Ah, ok. Bah, j'ai une question pour toi. Kan laa tànn comme jabar? Man. Tu as ta réponse. Ok. Tu gagnes un point. Bon, tu sais qu'est-ce qu'on va faire?
je m'occupe de la pâte. Après toi, tu te charges de la déco. Ok, deal. Marche concret. Lan la. C'est encore les mêmes histoires. J'ai encore de la nausée. Bon, je pense qu'il va falloir que ñu dem kër docteur. Parce que lii moo ngi bëgg a yàgg dinaa jël rendez-vous tey. Su nekkul ay biir yu metti ay nausée la vraiment sama xel dalu daal. Je pense pas que ce soit la peine, chérie. Kumba jàppal ne ancien Tidiane bi wax ak yow laaju mën a saafi. Ouais, d'accord, ça marche. On ira voir le médecin. Mais attends, j'ai une question. Oui. Léegi yow suñ dëkkee maak yow kese soo énervé wee kan rek mu may protéger. Xanaa nga saxoo ay léemu rek di tari ay laqadi jaakum. Loolu nga may tontu. Mais y a pas mes solutions hein. Dégg naa baax na. Daa tari ba sonn. Allô Khalia. Oui Rachid. Tu es rentré? Khalia su ma ñibbisul woon nan nga may jotee yow xam nga ne man su ma génnee dëkk bi sama téléphone day fay. Toujours aussi désagréable à ce que je vois. ñibbisi nga si jàmm. ñibbisi naa lan la woon. Ça va. Je sais que c'est pas le moment de te fatiguer avec, mais il y a pas mal de dossiers à la banque. waaw loolu Zeyna wax na ma ko déjà waxtaan nañ ci sax maa ngi nii dem bureau di ko fa fekk mu ngi ma fay xaar. T'en as parlé à Zeynab, ta secrétaire? waaw ñaata Zeynab nga xam yow. C'est juste un peu bizarre. D'habitude, tu ne la responsabilises pas autant. waaw léegi lu sa yoon yow. Ok, waa baax na. À tout à l'heure alors. Monsieur Bathily, bon retour à vous. Bonjour. Mais yow amoon nga un mois pour ranger tous les dossiers mais tu arrives quand même à tout mélanger. Comme ça. Monsieur Bathily, le document yi ma la jox moo nekk nii. Le dernier trimestre, pas le premier. Je suis vraiment désolée. nga baal ma maa koy dem jëli léegi nii. toogaatal. sa problème familial yi réglé wul ba léegi. Non. lan mooy problème bi. Je peux pas vous en parler, c'est très personnel, surtout dans le cadre du travail. Très bien. Retrouvons-nous ce soir au restaurant Le Jardin du Casino. Nous waxtaan ci en tant qu'ami, pas en tant que patron. J'insiste. D'accord. C'est Bathily. Maintenant, allez me chercher les documents. Bien sûr. yow liggéeyal ngay seetaan ay vidéo. Ah, Rachid, tu l'ennuies comme on peut. Travailler à la banque que ton père a créée t'ennuie. Oui, c'est possible. Ce n'est peut-être pas ma vocation d'être une banquière. gis nga yow ba nga commencé fréquenter sa délinquant bi ba léegi ay idées yu bizarre nga yor. Rachid, tu peux tout dire à Siré ba mu des nekk délinquant. Toi, dès que ta femme te manque, da ngay agresser nit yi ne. Dama nga ñibbi xam naa da nga ko nam. ñibbiwuma dama am rendez-vous. Rendez-vous lan? Yu dis nga heure bi jot. dama am rendez-vous ak Zeyna. On doit régler des choses. dafa am ay problème seen kër. Zeynab. Oh. Qu'est-ce qui a changé?
yow ki nga xam te ne bi mu fi commencé liggéey ni mu fi yàggee elle était à peine visible tey nga naan mais Zeynab. mais yow loolu sa yoon. mais ça fait partie des qualités d'un bon manager de calmer et gérer ses employés. Dès lors, pourquoi tu l'appliques pas avec moi? Moi, j'ai besoin d'aide. Ouais, demain, ça va être une bonne kay. Hé. Monsieur Bachili, j'espère vraiment que nekk moo di le faire perdre ce temps. Déjà, nous, on est Rachid. On n'est pas à la banque. Et tu ne me fais pas perdre mon temps. D'accord, monsieur Rachid. Alors, j'ai réservé ce restaurant pour nous deux. Alors, vous me dites, madame, ce problème. Pourquoi ton travail ici affecté à la banque? À cause de mon père. Il veut me marier avec un cousin lointain que je ne connais même pas d'ailleurs. Je ne l'ai jamais vu. C'est vrai, Nick amna khalis. Et surtout que c'est un vieux. Il a déjà la soixantaine passée. Limite, nous voir nos coups ba pare. Je me vois très mal. Nek jabaram, tek si 4e femme. En plus de ça, ses enfants, man ak ñom ñoo massé. Kon loolu mi ngi am ba légui. Bo bëggé dé mën na wax ak sa papa. Non, je pense pas ni que mon dort. Mon père, il veut que je me marie. Parce que déjà, je commence à me faire vieille peut-être. Le seul hic, c'est que je n'ai pas de copain. Gori, japonais, peut-être lolo. Ça m'a statut moi les nitital. Ou alors, nous savons nous mener gérer les gens qui sont man. Je la déggee bu baax daal. Mooy sa papa dafa bëgg rek nga sëy. C'est ça. Mais je suis une femme assez romantique. Madame Echa, disons le vrai amour. Un coup de foudre, quand je suis là, je vais me bopp. Donc je vais te marier. Monsieur Rachid, vous êtes mon patron. Et en plus de ça, vous êtes déjà marié. Gis nga ñi xaar coup de foudre yëpp. Ñu bari ci lamb lañ ñu jóg. Je te pose une question. Toi, tu préfères te marier avec un homme comme moi ou être la 4e femme d'un homme qui a plus de 60 ans? Ban moo la ci gën? Lolo, du sax ben. Mais je vous rappelle encore une fois que vous êtes mon patron et vous êtes marié. Et votre femme dans tout ça? Et votre famille? Loolu sama problème la. Su ma la takkee dama lay utal foo dëkk doo dëkk ak ñoom. Et là, tu viens à manger, tu vas apprendre à m'aimer. Tu ne dis rien consent. Je prends ton silence pour un oui. Soo ma yónnee may ma la. Bon appétit. Dis-moi, Oui, bébé. tu nous vois où dans un futur proche? Bébé, tu sais que je t'aime bien, non? Là, mon seul problème est que je ne me sens pas encore prêt. Mais j'aimerais bien t'épouser, pour de vrai. C'est vrai? Oui, pour de vrai.
yow sax an sa bourgeoise bi. Certainement, elle doit être dans son palais. nga yaakaar lu ñuy def ne du risque. Risque lu si risque mu ngi banque ba si ay ñëw dina mu informer 24 heures avant doful. Et tu comptes continuer de jouer avec ses sentiments jusqu'à quand? Tant que Salma mu ngi ak Rachid 5 heures dama fay am pion. mbëggeel baa ngi nii di dugg tu commences à tomber amoureux. Je suis le maître de mes sentiments. loolu bu ma ko waxee. Nul n'est maître de ses sentiments. loolu ma foog. Bon, Salma, doo fi nekk di wéeri wéeri ah takk naa ñaareel dans quelques jours damay ànd ak moom dem lune de miel lan la daam la bëgg a teg si loolu. Rachid, lan nga bëgg ma wax la lu ma la waxul déjà. Je souffre depuis la perte de notre bébé, même bien avant ça. Rachid, je me suis dévouée à toi entièrement. Bi nga ma takkee ba léegi maa ngi lay tarbiyu di la sëyal di la muñal, mais avec cette nouvelle que tu viens de m'annoncer, tu m'as achevé. Laisse-moi partir. Il n'en est pas question. Tu vas coucher avec une autre femme. Alors, je ne peux pas supporter. C'est trop pour moi. Laisse-moi partir, s'il te plaît. Et sois heureux avec elle. Je vais te dire rek kooku nga takk li ma la mënul jox ak li ma la mënul muñal moom yàlla na la ko defal. Et que tu sois heureux. Parce que man, je ne serai plus jamais heureuse. Et je te demande pardon ci liñ may jiiñ yëpp te defuma ci dara. Jamais. Lan nga ma bëgg à la fin. Tu veux ma mort sur ta conscience, c'est ça? Rachid Bathily, bu fekkee mbëggeel bi ngay woote sama diggante yow am na tuuti lu ci des. Aie pitié de moi et laisse-moi partir. J'en ai fini avec ça. Et si jamais tu quittes cette maison après mon départ, attends-toi aux conséquences. Regarde-moi très bien. Droit dans les yeux. Yow yàlla na ma yàlla àtteeg yow. Malgré tout, je t'aime. Et defal sa bopp bi duma la mos a bàyyi nga jóge fi. Mais cet amour va se transformer en haine à cause de la rancœur qu'on ressent toi et moi. Lâche-moi! Mon collègue a bien fait de vous rediriger vers moi. C'est une grande nouvelle. En fait, pour moi, elle n'est pas malade. Elle est juste enceinte. De 5 mois en plus. Oui, tu as fait un déni de grossesse. Alhamdulillah. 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 Alhamdulillah.
Allô? Nous avons trouvé votre contact dans les effets personnels de votre fille, Asta Ao. Et nous sommes dans le regret de vous annoncer qu'elle a fait un accident et son pronostic vital est engagé. Maintenant à nous deux. Rachid Bathily. Retrouvez le feu et la passion de votre série Salma avec Jumbo et Bama. Mélolac, votre bébé grandit sainement.